képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité wa atiqaadana wa aminna min al-juu'i wal xawfi bilaadana wa bilaadi saa'iri bilaadi muslimin ya rabbal aalamiin allahumma balligh sawaaba ma qara'naahu wa nuura ma talawnaahu li ruuhi sayyidina wa nabiyyina Muhammad alayhi salaatu wa salaam wa li ruuhi Seex al-Xadiim wa li arwaahi aabaa'ihi wa ummahaatihi wa azwaajihi wa zurriyyaatihi wa ashaabihi ridwaanullaahi ta'aalaa alayhim ajma'iin wa li arwaahi aabaa'inaa wa ummahaatinaa wa mashaayixinaa Seex al-Xadiim wa li arwaahi jamiihil muslimiin wa salaatu wa salaamu alaa sayyidinaa wa mawlaanaa Muhammad xaatimi nabiyyiina wa imaamil mursaliin subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdu lillaahi rabbil aalamiin. am dox mu jot leen ok asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi bitim réew fépp fu waay mën a nekk ci biir réew ak ci bitim réew. Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké. mi ngi jottaloo ab nuyoo ci yéen. mi ngi jottale ak nuyoo. ci yéen ci yéen ñëpp. yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko. ñu ngi ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko. magam yu baax yi ak way juróom yu baax yi. bu mu àggale yéene yi magam yu baax yi ak way juróom yu baax yi. ba mu àggale jëfi boppam. te ma àggale jëfi boppam. mi ngi sant ñëpp. mu ne mi ngi sant ñëpp. tàmbalee ko ci jumaa ju mag ji. tàmbalee ko ci jumaa ju mag ji. mboolem jumaa yi boote ci moom ci Touba. ak mboolem jumaa yi nekk ci dëkk bi yëpp. ak jàkka yi. ak jàkka yi. ak biti Touba. ak biti dëkk bi. ak biti réew mi. ak biti réew mi yëpp. mi ngi sant ñëpp. sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp. ci ni mu diglee woon. ci ni nga xam ne noonu la diglee woon liggéey bii. defe ko noona. ñu defe ko noona. te muy jëfin wu sell. muy jëfin wu sell. am lu mu ajoon ci jëf ji. mu am loo xam ne ajoon na ko ci liggéey bi. ñu noppee na ñun ñuy ay taalibe. bi ñu noppee ñun ñu di ay taalibe. jubloom moo koy àggale. sëriñ bi nag ak jubloom moo koy àggale boppam. ñaan suñu borom. nee na mi ngi ñaan sunu borom. yàggal ko fi lool. sunu borom yàggal ko fi lool. li tax mu dajale ñu ci jumaa yi ak ci jàkka yi. li nga xam ne moo tax mu dajale ci jumaa yi ak ci jàkka yi. defal ko ci lu kawe njortam. sunu borom defal ko ci lu kawe ñokkam. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. ñu ngi sant sunu borom bu baax a baax. ci bokk yi teew fii. ci bokk yi nga xam ne teew nañ ci barab bii. kër yi Sëriñ Tuubaa yëpp. ak ci këru Sëriñ Tuubaa yëpp. fu ci nekk njaboot jógee na fa. fu nekk barab nit bàyyeekoo na fa. ak ñu sëriñ bi seexal. ak ñu sëriñ bi seexal. ak ñu sëriñ bi defar. ak ñu sëriñ bi defar. ci wàllu baatin. ci wàllu baatin. fu mel ni kër Cheikh Abdou Lahad Guèye. fu mel ni kër Cheikh Abdou Lahad. sëriñ Amsa nga fa. sëriñ Amsa ma nga fa. ànd ak daayira xasaayid yi. ànd ak daayira xasaayid yëpp. di jàng alxuraan ak di jàng xasida. di jàng alxuraan di jàng xasida. kër sëriñ Mourtala. kër Cheikh Mamadou Mourtala. fu mel ni soxna Mariama. fu mel ni soxna Mariama. suñu Souhaïbou. moom Cheikh Souhaïbou. ak mboolem jàngkat yu jigéen ñi. ak mboolem jàngalekat yu jigéen yëpp. ñëpp nga fa. ñoom ñëpp ña nga teew foofa. sow bi. bu ñu demee fii ci sowu jumaa ji. jar na muy bokki bu sóobu yi. asxaabul jannati muy mbokk waa bu sooba yi. ay soxna. di ay soxna. mboolem seen i jàngkat ñëw nañ. mboolem seen i jàngkat seen i jàngalekat ñu ñëw nañ. dëkk bi yëpp daal. dëkk bi yëpp. li war ci ñoom ci taalibe. li war ci ñoom ci taalibe. gis nañ ko sëriñ bi gis na ko. sëriñ bi gis na ko. mi ngi sant bu baax a baax. nee na mi ngi sant bu baax a baax. daara alxuraan itam. daara alxuraan it. fenn desul. fu daara nekk rek. fu daara nekk rek. wuyu si sëriñ bi. ñëw nga wuyu si woote sëriñ bi. ndax sëriñ bi da cee fasaale njàng mi. sëriñ bi da cee fasaale ci njàng mi. waaye taxawaay ci yow ma arafa. waaye taxawaay yow ma arafa. ñun loolu suñu tawfeex la. loolu suñu tawfeex la bu baax a baax. ñaan rek suñu doom li mu bëgg lépp daal. ñu ñaan suñu borom lépp loo xam sëriñ bëgg na ko. suñu borom defal ko ni mu ko bëgg. suñu borom defal ko ni mu ko bëgg. waxi murid la waaye li mu bëgg lépp suñu borom koy def. wallaahi waaw de loolu sax waxee ne murid la rek xanaa waaye nag li mu bëgg suñu borom mën koy def baax a baax. ñu teewee ko déwén yu bëree bëri. di ñaan suñu borom ñu teewu ko ay at yu bëree bëri. lii rek mooy ak taalibe. lii rek moo di taalibe. lépp lu sëriñ bi digle. lu sëriñ bi digle. ñu def ko ni mu ko bëggee. ñu taxaw ji ni mu ko bëggee. tam li ñu bëgg mu defal na ko. ñun tamit li ñu bëgg ñu defal na ko. wala li gën ci ñun mu defal na ko. wala lu gën ci lu mu defal na ko. wasalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. fu waay toll na tàll. amiin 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 amiin. ñu def ku ne fukki ixlaas ak benn. sëriñ bi mu ne ñu def fukki ixlaas ak benn. addiyal ko sëriñ Mamoor. addiyal ko sëriñ Mamoor mi nga xam ne moo yor liggéey bi tey.
pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf